ci mbedd mi billaahi boo ko yóbboo fan mu sant la ngandum dof la billaahi maa la ko wax parce que nit ci forme bokkul ak niti ci jikko nekk nit ci forme di dox ñu ne këli nit la koo gis nit la waaye su wax jotee jëf jot nit a feeñ nit des fa ci nit fan la jëm nit a dafa am solo min bayni fardin wa dammin labanan xaalisan sayqan lisharibin buun di na ma taj ñëpp di reyat Cheikh Lo dëkk buun ba ay wi jeex te takku ci xel rekk a ko man àndul ak murit àndul ak tijaan àndul ak xaadir àndul ak laayeen àndul ak ibaadu rahman àndul ak ku gëmul dara fexe ne ba mbir mi jeex ku dajeeg Cheikh di ko lëw looluy niti niti baax na min bayni fardin wa dammin labanan xaalisa sayqan lisharibin mooy niti am na ñoo xam ne lu problème yi duñ ca bopp mën nañ ca dox mën nañ ca defar mën nañ ca def lépp mais kenn du leen ci tuumaal nga tax yonent bi daan wax ne laysa minna man daa ila asabi képp kuy parparloo bokkoo ci xeetu Muhammad parce que parparloo day tas penc far mooy defar penc na murit bi gëm Serigne Bamba tijaan bi gëm Alhaji Malick laayeen bi jël maam Sidina Limaam xaadir bi jël maam Abdou Khadre Jilaani ku ne denc ko ci sa xol ñu daje ci penc mi dund dëkkandoo gi ku ne dellu ci la nga gëmoon ayul te loolu fii moo koy def waxoon naa leen daaw nag ne leen xel ngañ ci meew lay jógee waxoon naa leen xel ci meew lay jógee jëf jóge ci xel loo nàmp meewa yor xelu loola loo yor xelam yor jëfam kenn du wax jikko jëf la ñuy wax jëf daa am lu xew ñu ne Cheikh Lo ko wax Serigne Fall ne du waxam de mu am lu xew ñu ne Cheikh Lo ko def mu ne du jëfam de olof yàq ko ne du jikko fekk diw li ñu wax ne moo ko wax du jëfam liñ ne moo ko wax du waxinam gis nga boo iñaanul mën a atte sa waay boo soxoree nag da nga naan ah maas ah oustaz man naa nag ndax nit la di nga waxe ko añaan mën na am parce que nit la mais nit la mais niti la ba warul mën a am nit dafa baax